looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaï ñëwal fii nga xam ne moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Makka yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24. Abdoulaye Bopp yalmin Nafio. ma ngoog Jokanjal El Hadji Mouhamadou bi tey ñu ngi lay fay maa ngi fi. mbaa yaa ngi ci jàmm rek. alhamdulilah kilifa gi. mbaa noppalu nga bu baax ci njeextalu ay bés bi jot nañoo dallu. alhamdulilah am na solo jërëjëf. mu mel ni nag yegg si nañu ci li gën a fës ci bopp yéen kaay yi ñu xëyandoo tey ji dañ koy tàmbale ak Walfadjri quotidien. Walf quotidien xëy di ñu jàngatal Ousmane Sonko premier ministre mi ñu ne daanaka falu na bees ci kilifteefu réew mi waaye nag ba fii Ousmane Sonko opposant la jàppee boppam mu ngi ci kujje politique bi na mu daan doxale bu muy nekk opposant ci noone ba tey jógagu fi yéen cabinet Mamadou Sy Albert jàpp ne ba léegi Ousmane Sonko war naa mun a moytandiku gilee doxalin ndax du ngéneel Alioune Tine jàpp ne dafa jaawatle poste premier ministre am ak poste bi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye amee ci jamono ji mu ngi ci yéen cabinet Walf quotidien. l'info yéen kaay. l'info Alioune Tine am jaaxle lool ci Ousmane Sonko mi mu ne tey ji Sonko mooy ki gouverner daanaka mooy yilif réew mi bu ñu sukkandikoo ci Alioune Tine fàttali Ousmane Sonko la war a doon waree fam ak taxawaayam bu mu ko jaawaatlee mukk ak kilifteef ak sañ-sañ bi nga xamante ne moom la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye am te jamono ji Ousmane Sonko ak ci lool mooy gouverner mu ngi ci yéen kaabi di l'info. le mandat yéene kaay. le mandat xëy duñu dégtal ne tekk-tekkaaral gi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko def ci mbirum ONAS doon lu jaaxal ñu bëree bëri ndax ba fii kenn ci ñoom àddoogu ci mu ngi ci yéene kaay bi di le mandat yéene kaay baa ngi ñu dégtal opposition goo xamante ñu ngi koy tàmbale di ko taxawal ci jamono ji lëngoo mun naa dox ci diggante Karim Wade Idrissa Seck Omar Sarr ki nga xamante mooy Khalifa Babacar Sall ak ki nga xamante ne mooy Aminata Mbengue Ndiaye ba Aïssata Tall Sall ak ñeneen ngir waajal élection législative yi mu ngi ci yéen a bi di le mandat. ñu ñëw ci Sud Quotidien. Sud Quotidien ne bëgg a dem taxut munatul dem ci jamono ji Air Sénégal SA mu ngi dundu jafe-jafe bi les compagnie mu ngi ci zone de turbulence la ko waral mooy daanaka demeetu ni ak i tamit bor gi nga xamante ne daf ko ameel entreprise yu bëree bëri mu ngi ci yéen a bi di Sud Quotidien mu ngi ñuy dégtal jafe-jafe yi nga xamante ne ak guddi yi Air Sénégal toll. ñu ñëw ci yor mu ngi ñuy dégtal coowal suuf goo xamante ne joxoñ nañ ci baaraamu tuuma ki nga xamante ne mooy Farba Ngom ca nguurug Macky Sall ga woon mu soxal école des officiers de la gendarmerie nationale yéen cabinet lu toll ci lu ëpp junni mètre carré lañ ko fa jox te njëg ma toll na ci benn milliard ñu jagleel ko Farba Ngom Macky Sall moo def li ni mel yéen cabinet yor gi moom la xëy di ñu gëstul. ñu ñëw ci las yéen kaay. las xëy di ñu gëstul li nga xamante ne mooy Central West Africa Energy nga xamante ne ci jamono ji puissance privée nationale bi wane nañ ci seen bopp yéenekaay bi ne ay doomu Sénégal fës nañ ci lool mu ngi ci yéenekaay bi nga xamante ne mooy las ci xëtam bu njëkk. ñu ñëw ci le quotidien yéenekaay. le quotidien ma nga wutali Touba Mbacké mi doonoon célèbre yoonu askan wi mu soxal màggal gi jafe-jafe ndox ca Touba assainissement ak wàllu transport ak hébergement yéenekaay bi di ñoo dégtal ne li nga xamante ne mooy nawet gi am na naam daanaka ndox ma bari na fa naam waaye terewul foo nattoon mbooloo ma weesu na ko lim bu takku ci ay doomi aadama ñoo ne woon ca Touba ngir màggalu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké lu aju ci hébergement gan yi nga xamante ne daanaka jiixi jaaxa am na ci lettre gañu ne moo du jot fës mu ngi ci yéene kabi di le quotidien xëy na fësal ne lu toll ci fukki doomi aadama ak benn ñu faatu ci accident circulation mu soxal yoonu màggal bi. ñu ñëw ci direct news. vision Touba moom la waxtaanee tey Doudou Ka yéene kabi mu ngi ñu koy dégtal ci xëtam bu njëkk mu ngi ñuy dégtal xamal itamit ne ci jamono ji Touba Mbacké googule bëgg nañu mu doon gox gu yaatu goo xamante ne jafe-jafeem mun naa doon lu teggeeku ci lu gaaw war naa mun a ñoŋ ci wàllu dem ak dikk ñoŋ ci wàllu paj mi ñoŋ ci wàllu njàng meek leneen ak leneen mu ngi ci yéene bi di direct news. ñu ñëw ci bés bi le jour. bésu màggal 2024 màggal googe
boobule ak lettre goo xamante ne daanaka jot nañ ko ca jukki jàpp ne gan yañ fa waroon a dalal te ñu doon sàkku ndimbalu nguur gi lettre googee nag dara amu ca bu ñu sukkandikoo ci kaddu xalif général des Mourides Serigne Bassirou Mbacké xamle ne lettre googee bawul ci ñoom yéenekaay bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk bokk na ci Cheikh Sidi Makhtar Ka jàpp na ne folklore gi am ci màggal geek li nga xamante ne mooy safar gi nañ ko wàññi ndax jëmul kër yéenekaay bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk borom daaru moom sàkku na ci ndaw ñi ñu xoolaat seen bopp te mooy tandiku lu bëree bëri yoo xamante ne mun na leen a sànq. tribune yéenekaay tribune El Hadji Mouhamadou bi tey mu ngi xëy dalal jaraaf Alassane Ndaw syndicat moo jiite syndicat des travailleurs BTP xamle ne lim bu takku ci ay liggéeykat ay junni ñu ngi ci sursis ci jamono ji ndax saay su ne mun nañoo ñàkk seen liggéey entreprise yu bari doxatuñu bor ba leen état bi ameel ak yeneen mu ngi ci yéenekaay bi nga xamante ne mooy turbine ñu ngi ci seen Alioune Tine ma ngay xamle ne tey jii daanaka nañ ko nangu ñu wax ko bañ ko wax Ousmane Sonko mooy gouverner bokk na ci ne faw Ousmane Sonko génn ci doxalin gi ni mel Bougane Gueye Dany ne ci lu yàggatul dina tontu Ousmane Sonko yéenekaay bi di turbine moo ñu ko yëggee. Source A xëy wutali diggante Sébi Xotaan teer ga fa jaar ak jafe-jafe ga mu jural askan wa yéenekaay bi moo ñu ko yëggee jafe-jafe am ci màggal gi mu soxal accident yi nga xamante ne waa sapeur pompier jot nañ ko xayma lu toll ci fukki doomu ak benn ñoo ca faatu bilan ba nag lu toll ci 200 accident ak fukk ak ñeent lañ ca xayma. ñu ñëw ci l'évidence mu ngi ñuy dégtal SNHLM ak doxalin gañu ne jaarul ci yoon mañ fa gisoon te nguurug Bassirou Diomaye Faye bugg ko jubbanti mu ngi ci yéenekaay bi di l'évidence lu jëm ci tegum loxo ñi nga xam ne ñu njort ne ñoo faat Aziz Dabala ak Wali Gano yéenekaay bi ne ñañ ko dul fooge woon maanaam ñoo xamante ne jege ñaale Aziz Dabala ñoo def li ni mel yéenekaay bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk ci wàll mbirum góor jigéen ak lesbienne nag daanaka fës na ci googu lépp dossier. ñu ñëw ci Dakar Times xëy dañu dégtal ni dig def ba teg loxo am ñu ci jot a teg loxo ci faatub Aziz Dabala ak ki nga xamante ne mooy Boubacar Gano alias Wali yéenekaay bi moo ñu ko yëggee yéenekaay bi ne Mamadou Lamine Diawo jot nañ ko teg loxo keroog ca Touba Mbacké xamle na ne moo faat Aziz Dabala yéenekaay bi ne itamit Nabou Leye kenn ci jegeñaale Aziz Dabala ma nga garde à vue ci jamono ji am na lu tollook juróom-benn doomu aadama yoo xamante ne jot nañ leen a teg loxo ci bile dossier yéen cabinet lu bëree bëri mun naa tukkee ci dossier Fatou ndem si yàlla Aziz Dabala saay bu yëpp yembe ba tegu ci penc mi loxo mun naa darge meñ ci bile dossier mu ngi ci yéen cabinet di Dakar Times daañ ci dikkat incha allah na mu gën a yaatoo ci yeneen i xibaar lay doon.